Love is we call. COVID is no. Yeah. I let it go. Coronavirus. Why? It's stop. COVID is no. No logo def logo mo ko dindi coronavirus be logo fi jene du tatou lele nanga faga roba no pe set mo tu joxe logo wala nga koy talal deme philosophy genu war def saxare sel hydroalcoolique tok seker mo tu mala moy tu nit porte masque nga lucid wala alcoolique couvre feu bo gene dañ lay humilier senegal ndjay de ko negliger ba mu dal ñu yuxu walu fu nek ko ne di pilike pilike ko bu jeunesse bi dof imprudence moy essence inconscience nek birike jamono jini ñu wara faja febar bakkan ñepp nga ci xottu gete ko ne jël sa matu way yow la man ki la ke la responsabilité ku nek ci ñu la nga la way état du wër way wër way wër way digel bay teere tang mucu sele mucu sele tak se keur baña gene tang mucu sele mucu sele joxalo ko bëggumako ako la tam bëggumako yalla dimbalé ñu sibi le pandémie naga arsa bofu ar ñi la jégué ar ñi la wër ar ñi nga nekkal ak sey dekk way boy ñëwati bu joxé loxo dañ koy téré nit bu sëkkat bu ko jégué moytu bi la fébar dëdu way raxas loxo yi bu ñuy dem ak bu ñu diké hydroalcoolique zèle lañ koy utiliser wuti masque tak bala mu ñu muté tel ci joo bala ëlëk mu lay minimiser bu ñuy sëkkat dañu jël musu wa taf suñu gëmëñ bu ñu paré nañ ko sané ci bir poubelle téral fagoru bala nga dem di faju togal sa galé ndax fi bi la jangoro lo mëna aduna lañ moytu ressemble ma ndox ñogi ci état d'urgence ci confinement di wax ak nit ta amulen distance o met no sari mo kep ku ci amé problème noy pou bi metti yaram bu tang te ci moulay faralo li sekkat ñortal sa bop ni am nga ko mais jarul ngay jugé nak fi nga tok watal fo nek ñom xam nañ ko te dinañ la jël ci nak fi nga tok fi nga tok fi nga tok it's stop COVID is no ñoo bañ buñ kan vacciné it's stop COVID is no Nyobay, buñ kan vacciné. Nyobay. Nyobay, buñ kan vacciné.